képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf. ñoo ngi leen di nuyu di leen sargal xam naa dinañu gën a yaatal kàddu gi léegi mais pour sëñ bi bañ fay yàgg monsieur le maire dafa profiter ci journée bi pour jox daara yi wax dëgg yàlla li nekk sunu kanam nii te loolu méngoo ak li ñu yendoo def ndaxte c'est des produits yoo xamante ni yi ci cat gi la jëm mu jox ko nag ay daara dañ def remise symbolique yu jox ko sëñ bi bu ñu paree nag ñu doog a ñëwaat ci biir ci kàddu bi ñu jagleel bés bi ñu def tey ji Mbacke Kadior donc sëñ bi ñoo ngi lay jaajëfal mais également di jaajëfal monsieur le maire ci li nga xam ne def na ko fas yéene koo jox daara yi ndaxte xam nañ ni cat gi am na fa solo naaj bi tàngal monsieur le maire on fait la remise symbolique très rapidement rek on revient sur le merci beaucoup. alors remise symbolique la ñuy def nii ñu ngi jox benn paquetu Madar keesu Madar Serigne Moustapha di jiital ci nuyoo bi monsieur le sous-préfet di teg le maire ak notable yi fi nekk yëpp bàyyiwuñ kenn di jiital ak di sant ak di gërëm nag population Mbacke Kadior parce que lii moom c'est une première yàlla jaarale ko ci monsieur le maire Mamo Sylla ànd ko président JPS Cheikh Ndiaye man nag maay la coordonnatrice de la commune de Mbacke Kadior ci Pastef di sant ñëpp nag kàddu yi moom kàddu cant rek lay doon di sant ak di gërëm di encourager waat monsieur le maire ci geste bi nga xam ni def na ko ci initiative le président de la République monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre ñoo ngi gërëm ñëpp nag bàyyiwuñu kenn ku lim da ngay juum comme que kàddu gi daf ma xaw a bett doon lu ma préparé waaye sant nañ leen gërëm leen cant ko am commencement te amul fu mu yem. di remercier encore une fois la jeunesse patriotique Cheikh Ndiaye di président JPS doon jàmbaar trop ci liggéey bi boo xoolee xale t-shirt yi ñoo xam ne sol nañ ko yëpp moo ko def ci dooleem jàppale ko monsieur le maire ñun nag jeunesse bi yëpp ñu ngi si ginnaaw le maire ànd ak moom ci liggéey bépp liggéey boo xam ne sumb na ko muy guddi muy bëccëg bu ñu ci woowee dinañ ci taxaw ndax defuñu dara pour sauver le projet ci la ñu nekk ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. merci monsieur le préfet jërë ngeen jëf nuyu naa leen ñëpp monsieur le maire ci teewaay bi ak si jëf ji ak xale yi sonn nañ trop si liggéey bi jàpp nañ si trop mais ñoo ngi leen jaajëfal daal si liggéey bi set bi comme ni nga waxee rek macha allah lépp jaar na yoon quoi jërë ngeen jëf surtout xale yi moom jàpp nañ xale ndaw yi moom góorgóor nañ lool jërë ngeen jëf merci beaucoup. asalaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di jiital ci nuyoo bi sous-préfet Darou Mouhty nga xam ne engagement bi moo ànd ak mboolem service yi nga xam ne ñoo nekk Darou Mouhty ni ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye santaane ànd ko premier ministre am mu jaar ci sous-préfet jaar ci préfet jaar ci gouverneur ñëw ci maire keroog bi yàlla dogalee mu yëgal ma ne ma journée setal bi la 4 samedi incha allah rabbi Mbacke Kadior moo ko aaye tey ci leen taxaw woo ñi nga xam ne ñooy commune Mbacke Kadior bépp ñu àndandoo ak suñuy kilifa yëgal leen ko di Serigne Moustapha moom Serigne Sidi Muxtaar ak Serigne Cheikh Kadior ak Mame Balla Mbacke mi nga xam ne moom la fi sëñ Cheikh Kadior nekkal ñu ànd ak mbooleem Mbacke Kadior gépp ak commune bépp nag ci li nga xam ne tey am nan ko taxawaay boo xam ne yaakaar naa liggéey bi tey néew ma musu fee am waaye musu fee am wax dëgg yàlla liggéey bu rafet la ñu ànd koog nag waa coordonnateur Soxna Ngaaye Jang ak sama mag sëñ Ibra Ndiaye ak adjoint maire yi ñu àndandoo ak conseiller ak chef de village yi ànd koog nag ndaw yi nga xam ne ñoo fi nekk tey buñ waxee ndaw yi nag dinañ ci cité kenn muy Cheikh Ndiaye ndax tey wax dëgg yàlla am na geste bu rafet bu mu def mbooleem tiset yi fi nekk moo ko andi jàppale ñu ko ñun maire bi kon nag ku liggéey ku ne dinañ la jaajëfal di jaajëfal tamit mbooleem ñu nekk ci commune Mbacke Kadior Moussa Tine ak Samb secrétaire ak chef de village yi kenn desut
mbooleem alpulaar yi nga xam ne ñoo bokk ak ñoom mairie bi tamit kenn desut élèves yi français bi arabe yi ñëpp kenn desut daara yi ñëpp teew nan bu ko yàlla dogalee li nga xam ne nag sist bi nga xam ne ànd nañ ko sous-préfet lii nga xam ne dañ ko doon xayma pour dimbalee ko daara yi ndax ku wax mbale ne set ku wax bale ne set lii nga xam ne dañ koo jël jébbal ko sous-préfet mu jébbalal ñu ko daara yi ngeen ñaanal ko tamit wax dëgg yàlla suñ borom def mu gën a am ndombal tànk yu gën a kawe ndax wax dëgg yàlla lii moom tey wax dëgg yàlla dañ koy jaajëfal ndax lii wax dëgg yàlla ci moom la tàmbalee di am koo xam ne nag mënuma koo ñàkk a tudd mooy ki nga xam ne mooy Lamp Ndiaye ndax wax dëgg yàlla fenn loo xam ne organisation bi lépp ci loxoom lañ ko tegoon waaye wax dëgg macha allah lépp jàll na ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf. di nuyu sëñ Moustapha moom sëñ Sidi Makhtar Mbacké di ko ziar di teg ci loxoom également nuyu ak ziar bi ñu jagleel kilifa diine yi nekk ci commune Mbacké Kadior yëpp di nuyu monsieur le maire de la commune de Mbacké Kadior di nuyu les adjoints au maire nuyu chef de village yi fi teew nuyu kuréel yi fi teew ku nekk ci sa tur ak sa sant nuyu nañ la jox nañ la sa wàccuwaay ñu am mbégte ci bés bi ñu déroulé tey Mbacké Kadior ñu def ko ci kilifteefu monsieur le président de la république son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci ndigalam te niñ ko fi defee tey noonu lañ ko defee ci réewu Sénégal yëpp comme ni ma ko waxee léegi bésu tey bi nag édition tey bi muy la première édition de la journée de mobilisation nationale pour l'année 2025 ñu jagleel ko ministère des forces armées ñu njëkkee ko ci arrondissement Darou Mouhty fii nii ci Mbacké Kadior wax dëgg yàlla nag ñëw bi ñu ñëw Mbacké Kadior mbégte lañ ci am ndax gis nañu mobilisation bi ñu fi fekk askanu Mbacké Kadior ñëpp génn nañu ànd ci ak ñun ñu setal dëkk bi ba tax na li président de la République bëgg jàpp nañ ni tey jii nii def nañ ko fi ndax président lu tax mu indi ces journée boobu c'est parce que cet dafa baax ci réew cet dafa baax ci dëkk Samb wax na ko léegi cet dafa bokk ci diine te fii nag xam nañ ni fii moom dëkku diine la ndaxte fii la yoonu murit soxee ko fii la mag ñu baax ñi newoon liggéey bi ñu liggéey réew mi lu rëy ba tey ji liggéey bi di wéy ñi leen wuutu te nekk fi di ko wéyal ba tax na wax dëgg yàlla monsieur le maire kontaan nañ buñ kontaanee nag dañoo war a gërëm sant man bi may ñëw fii service état yi nekk Darou Mouhty daanaka ñëpp laa àndal mën naa leen lim les 2 brigades mooy la brigade territoriale de Darou commandant mu ngi fii la brigade de proximité de Darou Marnane CB baa ngi fii la brigade d'hygiène ki ko jiite mu ngi fii le centre d'incendie et de secours bu sapeur pompier bu Daaru gis ngeen ni kilifa gi am na kum fi yebal mu ànd ak élément yu takku n'est-ce pas ma ànd également avec le chef du centre de promotion du développement territorial ma ànd également la brigade des eaux et forêts seen kilifa mu ngi fii ànd ak ay ndawam mais ma ànd également avec le centre de promotion et de réinsertion sociale muy monsieur Diagne moom aussi mu ngi fii n'est-ce pas le service d'hygiène je l'ai déjà cité ñu ñëw fekk fii askanu Mbacké Kadior seen maire jiite leen mu ànd ak population bi yëpp ses adjoints sont là le conseil municipal est là les chefs de village ñoo ngi fii le directeur de l'école est là les élèves sont là n'est-ce pas mais également ñu fekk fii la jeunesse patriotique du Sénégal ànd ak la coordinatrice vraiment du parti PASTEF à Mbacké Kadior donc loolu day wane ne rek toutes les forces vives de la commune se sont donné la main pour rendre véritablement la localité de Mbacké Kadior propre ñun ñëpp joxante loxo ndax Mbacké Kadior set loolu nag dafa naa woote bi président woote wuyu nañ ci te defee nañ ko ci anam yi mu gën a rafete ndaxte gox yu am solo lañ fi setal jaar nañu mairie jóge fa jaar centre de santé jóge fi jaar vraiment ca penc ma n'est-ce pas également ju dem ci 2 mosquées yi muy Mbacké bu mag ak vraiment Mbacké
ak marché donc tous les lieux publics et la case des tout-petits tous les lieux publics qui nécessitaient quand même un coup de main jaar nañ fa def nañ fa loo xamante ni lii am na solo ba tax na dañuy jaajëfal ñëpp xam nañ ne naaj bi tàng na mais vous me permettrez de remercier particulièrement le directeur de l'école de Mbacké Kadior monsieur Tine ndaxte teewaayu tout tànk yi dafa am solo te lii c'est une leçon d'instruction civique suba bu ngeen demee di seen maître yi leen ko jàngal danañu mën a vraiment illustrer leur leçon à travers ce que vous avez fait ce matin ndaxte yéen ay ëllëgu réew mi ñun ñi fi ne ñëpp yéen ñii la ñuy liggéeyal dañoo bëgg nag lii doon loo xamante ni na sax ci sunuy jikko c'est-à-dire setal baax na de mais bañ a tilimal moo gën nañu fexe ba fépp fi ñu setal mu bañ a tilimati te loolu mën naa ne maire bi na jël motuwaay yi war teg fa loo xamante ni bu ñu soxlaa mbalit nañ ko fa def. Et vous me permettrez également de féliciter, peut-être je ne les ai pas cités et c'est un tort que je me fais, la SONAGED. Socé, merci, toi avec toute ton équipe. Gis nañ ne xaaru leen bés bi pour seetal dëkk yi. Tout à l'heure yaa ngi ma naan vous venez 2 fois par semaine à Mbacké Kadior. Vous faites la même chose à Darou Marnane, vous faites la même chose à Fass Touré. C'est des cités religieuses, c'est des foyers religieux. Donc Socé, merci pour véritablement les efforts que vous consentez. Mais merci également à la jeunesse patriotique je l'ai dit parce que bu ñu wootee ñu ne ñoom ay patriotes lañu rafet na jaadu na ñu jëmmal ko ba ñëpp teg ci bët donc li fi xew yëpp leçon la ku nekk ci ñun na ko gën a wéer rek dëkk bi set. Maintenant monsieur le maire comme ni ma ko waxee tey jii ni Mbacké Kadior lañ ñëw peut-être l'édition prochaine dañ dem ci beneen commune dañ dem ba bu ñu defee le tour des communes jamono dina ñëw ñu xool ban commune moo ci gën a ràññeeku. te am naa yaakaar nag yéen kenn du leen raw te su boobaa aussi il faut ñu jox leen raaya bu fekkee yéen a gagné n'est-ce pas mais nuñ ko defee ci arrondissement bi dañoo bëgg monsieur le maire defee ko noonu ci dëkk yi monsieur le maire defee ko noonu ci quartier yi parce que cet gi def waru fee yem fépp war a set donc chef de village bu fi ne jàppal ni président de la république nga fa nga dëkk maire nga fa nga dëkk sous-préfet nga fa nga dëkk donc édition bi bu ñu koy def feneen tamit fexeel ba édition boobu nga jëmmal ko ci sa dëkk li lancement la et nous souhaitons que l'équipe municipale se déplace dans les villages ngeen jël def calendrier tey ne boobu tey peut-être cura ngeen di dem tey ëppal pël je cite ëppal pël parce que gis naa leen léegi ñu wàcc ci oto mais fàttewuma yenn chef de village yi wax dëgg yàlla ku lim juum chef de village yi gis naa leen te seen taxawaay am na solo vraiment kontaan naa ci yéen président JPS merci beaucoup donc kontaan nañu xam nañu on a réussi cette journée jaajëfal nañu monsieur le maire et toute population ñu ñaan yàlla ñu fekkee ko édition yi nekk suñu kanam en tout cas je vous souhaite un bon retour ñibbile si jàmm ak salaam jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf. Mbacké Kadior TV di intérêt askan wi soxlaal leen yitteel leen ba pare di leen jaamu chaque jour rawatina actualité yi xew ci Touba Mbacké mu leen koy wan en direct da duñ ci dagg dara xibaar yu wér te wóor rawatina fépp ci réew mi actualité ak bépp xew-xewun ma ndeem moo tax nu naa 300 000 abonné mën a réew mépp la yitteel mbokk yi am na site YouTube nanu abonné partagé aimé nu abonneel ko aimé partagé teg ci ndax yitte askan wi képp la Mbacké Kadior TV yemul foofu day photo day vidéo Snapchat bépp programme boo bëggee ñu coffriral la ko ndax équipe bu dynamique bi mu àndal ak matériel bi ñu yoree masàllaa ay monteur professionnel nga mën a jokkoo ak ñoom ci 78 461 67 55 site bi seen site la Mbacké Kadior TV njëriñal askan wi képp la. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacké Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacké Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf